ak suma taw bu jigen bi di Fatmata li ak ya jabu ma leena ziar bu baax di ci tek suñu nijaay suñu mento de imam babali moy suñu nijaay moy suñu mento te bu ñeme gannaaw yalla mom la budut gisul dara lu dul rew mi ak degu so lolo waral lol suma fa joge nuyu suma parti secrétaire général his excellency president Adama Barrow de nuyu suma board general chairman and deputy di Cheikh Omar Saho ak kini Abdoulaye Mbaye di suñu nijaay di kuñu buga kuñu ñaka ene kuñu eñe lu baax ca joge di nuyu suñu xari suñu bopa suñu doomi ndey di Babacar Sala ma mom ño ande ci tay ci jotaay bi munuma dem baye ko munuta dem bayma ni ku ñaka iñan ko defé di nuyu suñu yaay khassatan di aji Fatou Ly di suma yaay kuma bugal bopam kuma tete te leppal ma mun gannaaw yalla soxna jow sella jojula diko ziaré diko beggé bu baax diko ñaanal yalla yalla baye ko suñu kanam be ci kanam ak kanam di ñu tete be jëm fuñ buga su ko defé rek comme noko waxé ñu ngi nekk ci jamono ju xawa doy war bolé ko ku wéri koor bi waye lu ñuy wax rek comme lu oustaz dafé doon wax nikki dafa dess ci nikki té ñun yi ndaw lañ té bo naxé tay ele do mëna naxé do nax tek fa sa barom dag ci ñëwaat mom xana doomi imam bon imam la ma fi ne ci nuyu imam la jamé alhamdullilah rabbil alamin waaw assalamu alaykum bala jamé di ñëw bayma ñëw tuti rek ci jamé da dama ñew tuti rek ci jamm xolof jaay jaay té ngeen ñu yakam di té té rew bo ci nekké da ngay nango liggéey té ñak du rir borom digala té ki nak suñ na won comme politique bi pit la bi manam fil la mu ci tabbi 2013 okay ñu élect ko ci 2013 ba mu nekk kansulo machallah nekk kansulo bo xamné ni suñ na diw baxna la jël ndax mbok ya ko wax wala dekk ndor ya ko wax ndax wa bu nga ko wax okay mu ndiek indi nak projet bo xamna ni ay table la moy pompe nek etti mu distribute ko ci bundon six johnson mu nek lu am solo ñu ne dété way solo projet moy street light mu indi ko machallah ñu ne dété way mu indi soxna yi lebal len ku nek $5,000 yi du dugg ci business bi jamm yow mën nga nelaw yow dafa melni kon Mr Mbaye campagne la yow da tu campé ku liggé do fay ñaka du reer borom ñaka du reer borom deug ñep gis nañ ko noy dega ku liggé do fay ko deug la dafa ben way dafa topone gaay ci banque bi ñi doxo bam ag ci kuy fayé ñu ne ko la nga fi def mu ne ah dama gis gaay rang rek top len ñu ne ko yow liggé lo fi kon ku liggé do fay ko deugal kon message jamé doxalal assalamu alaykum ta Allah barakatu xam nga né bundum moy lolu jigéni mo machallah topato na jigéni jangal na ci ma jahal jangé campagne yeuf yi Allah campagne jamé tay amo fa ay wéci campagne machallah so jappalé xam nga dem xam nga mantam bi wax tamen machallah jamé waxon na correction amna solo waaw mani ñi li ñu wax ku deful dara kan du ko man bala mako mëna deugal rek waaw election bi passé okay wa jëf du reer borom ta wa bundu nga ngay deglu wa wa bundu xam xam nañ ko ta bekké né mom moko fa jëf so retout baxna bismillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin sant nañ yalla bu baax di rafetlu jotay bi di wax né ni di ñëk nuyu suma xarit di borom kër bi di Harouna Camara drame sorry di nuyu tamit yen ñu fi fekk ni ak suñu sëriñ bu baax yi ni len nuyu bu baax di len dalal di nuyu wa Bundum yépp di nuyu wa Gambie yépp suma waxe wa Gambia jugé ko ci président bi up to the last page suma nuyu président bi nuyu na political party yépp ñu ngi ci jamono politique fam nekani am nañ ñu ñoo liggéeyal manam moy suñu campagne team bi ma ngeen nuyu suma chairman bi di Modou Sagnang Alhaji Modou Sagnang bu Bohol député moy Alhaji moy Aji Ami Diata Ndiaye suma yaay ji baax di yaami nak suma yaay la very good ak ya ñom Yassine Diop suma ko le nuyo dina nuyo suma campagne manager di Bouba Aïdemba
wa ñuma andal fi tamit dina len nuyu ku nekk suma gannaaw ni moy Moussou Tamba ñi bo gisé ñu né Souleymane ñuma tudal ni ak team bi ñooñu la machallah depuis buma def politique buma dug ak councilor ya 2013 di same team bi ñooñu la nekk di andal ba tay lolu mo firnde manam moy né team work dafa am solo té bo nekké njit yow individual nga waye fokk mu am ño xamné dañu nekk sa gannaaw di la push di la guide nga gis né nga mëna am success so li motax ñuy wax Souleymane waye xamna né comme plateau bi ñu ngi ci di nuyu tamit suma parti leader suma ko nuyu di Alhaji Faba honorable Alhaji Faba Kari Tombo Ndiata nuyu na president Baro ak alliance members yépp ño xamné ni ah tay ni sante yalla bundum baye nañ ñu ko ñun as APRC candidate waye li moy rew comme luñ ko dé waxé rek rew ñun ñëpp ci bokk té ñun ñëpp ci wara liggéey ñu nekk ci walum diiné bi ñu japp ci diiné bi ñun ñuy tok ci député bi ñu topatol leen seen diiné ñu nekk ci l'hôpital bi ñuy tamit tié seen liggéey topato politiciens tamit gis na ni xamna ni ñom dañ fa nekkal pour nit ñi té nit yoyu nonu ñu nekk ci biti ñom yépp seen bot seen everything ci suñ kaw lañ nekk pour gis na ni ñu topato so comme li nuyo la rek di nuyo wa suñ imam ratib di Alhaji Modou Lamine Diété bu bundum ak suñ alcali bi al Mamadou Bo Kanaté suma len nuyo rek nuyu na bundum ngir ak imam yi fa neex ak yalla dafa mel wa nuyu tamit suma nasango bi di honorable li content nañ trop pour am ak mom plateforme su gida plateforme bi mom ma sha Allah content nañ because bi plateforme bu yiwu la dal inshallah xana ba ñam dañu ba oustaz mu dem ak ganami xana ba lañu dem sax wa si am jambe dama don xaar ba bam wax ban parti la bokka ndax man nit ñu na ba suma nek di wax affaire am ku dekk bu num bo hol di wax lim fa liggey kon oustaz ñi li ñoo wax ci mom lu deggu la wa wa ci gëne yalla wa xana ba lu fa nga kenn du ko jëf ba election yi passé ko yi wa inshallah xana yow tam na oustaz yaangi tok ci fa election passé yow sama waji yena bokk fa maangi tok wa mo gëna oor na solo mo gëna oor wa lu wër lañ wax ndaysan Souleymane gaayang ko don campagneal de way dal man maangi tok di sétal Souleymane lay ma campagneal ko nak dafa and ak suma ay adja way wax deug neex yaa man kima ko don wax mom sax bokku tok mom pati way daf ma ne man mom lay sané daf mom mo ñoo liggéeyal su man deug neex yaa ce passé oustaz dama fu ko japp am nga ci ray am nga ci ray xana man oustaz bi la nga dem ak sa gari ma fatli ñi nga xam na ñoy sétal won leen na ñi fi am xewal go xamne pour ñi sétan la dem la ñi ngey jéggal dañ amone am problème ci bisu après téléphone bi pour ñi am xewal yi nga xamne ñi ngi joxe ñi ngi fi amé ñent mètre piste yu am solo ci goor la wala jigen la so ko la den set piste bu depp ak yow way tay ñaar la wala nek waaw tay ñaar la wala dem ba joxé wuñu won ah kay ah dem ba demone na non dem bu joxé wuñ dem bu joxé wuñ wa dem ba joxé wuñ wa dem na amone jëfé technical problème amone ben rek nga ko def non tay bay ñu joxé ben ci katuel ak mbaxam dañ leen joxé ñaar ñuko joxé nak ñoy Québec Kunda Textile ci njital sun koto Mr Alhaji Kébé ñu ko ñaanal yalla ci kër gi ndax wax deugé la momit daf ñu top fuñ na rek mu ñuy pousse dañuy dimbalé dañuy jox ay mbir ñukoy joxé waye du ci ñun sax waye mom mo nekk suñ gannaaw antiyam daf ko di leb waxtu wu nekk ne feccum lire su nexé ndéjaati sa mbagge so gisé ñuy solo yépp mom mo ci taxaw de gërëm nak wa galassop bu bëssoon ñom ñoo def ci bu am solo bi ma sha Allah man ak oustaz la gay japp ko na kay Québec Kunda fa ñu solo leen oustaz dama bayal nga dalal 50 bismillah ma sha Allah mo bayal nga dalal 50 jërëjëf soxna yaamu jërëjëf ahmad ak honorable li ak honorable jame honorable li demb defa def lu gaay di wax ñu ne pullu lata pullu hersay demb lool la def way sant yalla su ko defé dinañu dalal ki nga xamanteni moy oustaz dam nya mu ngi andak sopem xaritam cheikh andoram di oustaz youssoufa sam oustaz dam gis nga li nga xamanteni lolou lañ ubbé jotay bi moy politique ñu ngi dem ci campagne tay politique naka la mel ak diine bo xam ndax nitu diine warna wax ci politique bo xam ndax diine nanguna lool moy laccé bu ñëk bi ak ñaarel ba naka la nit ñi di def politique tay bo xam ndax depo na ak li nga xamanteni non la wara mel oustaz dam kaddu bang jamay
ma sha Allah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi al athhar wa sahabatihi al aghyar wa radiyallahu anil khatm al muhammadi al akbar wal katm al ahmadi al anwar شيخ المشايخ سيدي ومولاي أحمد التجاني وعن وارث سرهما أبا إسحاق مولاي شيخ الإسلام سيدي الحاج إبراهيم نيس أهمة الشيخ حضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد ما قلنا مبولم كو قمنا مغنك في جي برادايس تي في ما شاء الله واي مان كيماي جيتال سي نوي بي موي استاذ شيخ محمد الامين دافه ماغلي جوخ نيو بيغي نيول مكو بروم تيلي بي موي درامي دي نيو سوما سوبي شيخ محمد ما شاء الله كبه واي دي نيو بو باخ ما شاء الله سخنا يامو نداو نين لين دي زياره دي لين بيغي نده دنج لين دي سيفو دنج لين باي خيل بو باخ دي نيو ما شاء الله مستر جامي اك مستر لي ييب نين لين دي زيار بو باخ باخ وأدينا يسمى رفيق الدرب سمى خريط الشيخ المقدم الشيخ يوسف سامبو ينكوي زيارة بباخ ديكو واتي واتي وايم أغم بولم كو قمني عندنا أغمم مملني الشيخ محمد رامي دينغا أغنيام عند اليب وأي نيجين جوكو سن نيو بيغا قمني نيو نيو مملني پريزيدان يريومي أي بوين توغي في نيون دنين نيو خليفة الشيخ إبراهيم نيس تيريومي الإمام سيدي محمد المنتقى فاي waye dina nuyu hit imam cherna ali maska labal nuyu bobu ci nuyu hi rewmi yeb dina nuyu bu baax suma wa keur degna ma sha Allah mister li nim ko doxale non la de soxna yu buñ la solole bo ñewé tok da nga leena wara jeglel sen cieur bi nuyu len ñu xamne yow nuyu nga len bo len fatte bo ñubé do reer moto xamna reer moto lolu bu ko ñun mom man conférence sax mo ci togué ñom la ñëk nuyu kon ma sha Allah Zeda Khadija ak Zeda Dado ñom ñep ñu ngi leen di nuyu suñu way juru jigen yaburi ñom ñep ñu ngi leen di nuyu wa daraja ma sha Allah di sante yalla oustaz ñi nga and ak suñu mbokk talibé oustaz Ousman Loum ñom oustaz Mohamed Dieng imam sani nga xamne mom wa gana la waye nak ci zawiya ba la ne ngir ma sha Allah di jang diinem ak no xamne bu ñu rew mëna do dara alhamdullilah mané ñu ngi sante yalla bu baax alhamdullilah di am bekté ak contenté ci téw ci jotaay bi laaj nga ma lo xamné amna solo lol ta ku sawar la pour tontu ci ma ngi déglu politiciens yi ma sha Allah politique bu tay dafa am outé ak politique dembu fan yi dama bari won ay jotay Sénégal ñi ci doon jokk ak man dañ bari ci jamono bi ñi sanni sen carte yoyu pour out place waye ku ci ñew rek dama lay wone dana ñaan waye dafa am fu mako lebeus moy lan moy ci ene yow ndax bëgg ñu ne yow yaay député sangam wala yaay meyo sangam ngay war sa auto di lek sa xaaliss do faalé sa ñooñ do faalé sa wa dëkk ba ñepp lay mëna gis ku la o jot la bo xasse gagné nit dula o mukk jot la téléphone muy auto bu yaqku bo pousser ba paré borom dula def sax ni dengo ko ki lay def ni moy ki tane genn goor nak ñu né dafa dëkk ci ab dëkk politique tay la lay wax convoi politicien yi jaar fa ñu def accident yalla bu ko ken am ci réew mi ci ñi koy def yépp ñu def accident ma sha Allah am ñu ci genn aduna président otefa na imam bi fa tollu na len topoto ñom ñep na len ñi ci dé nañ len topoto ñi ci gañu ñu yoblé hôpital imam ñew mom diglé gañu ni nañ sang ñep musul len mom mu sang ñep sul bi gaay ñewé né waaw ana ñi gañu ana ñi dé nangam nangam imam né ah man sul na ñep dé bi may sul nak dégg na ñu doon wax né déwuñ way waxi politicien la ko japp motax sul na ñep ya nga dégg kon lolu politique tay la su ko defé li tax ma daan wax né sama garantie ñaan gi mang ko éw ci gëm gëmi ki may ñaan lo
moy ndax mom gëm gëmam moy na dama bëgg liggéey dëkk bi ndax gëm gëmam moy hadithu yunus sallallahu alayhi wasallam bimu wax ne hubbul watan min al iman bëgg sa rew ci gëm yalla la bok tax yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ta dana ci ñew ci kanam mom mo doon li de ci patim ta parti mo doon diine islam dan jité xaré yi di imam bi jité juma ji di diktel nit ñi kenn ku nek naka ngay def kon fofu lay duggé brastiku directly né la ñi wax né sëriñ wërta politique ñun suñu jàngalé kat bi ñi wax cheikhul islam alhadj ibrahima niass mom d'accordu ci lool d'accord ci dédé d'accordu ci lool dina la ci indil ay firnde cheikhul islam gis nga ta olof da fay wax mu né tangaloxo ci kelembé munna indi ay dalail yu bari ci ay jang kat bitim rew de nga ak yuni mel way dafa am ko xamne dafa ma gëna jëgé mom la gëna xam ta tang loxo ci kilam becc man Alhadj Ibrahim mom becc waxna ne lepp luñ ma laaj ci lu aju ci diine wala jamono man na jël dalil ci mom parce que lu ne la jangalé Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ku ne xamne ne bir rewum la dalé saf sap ci politique nak saf sap ci politique créé ben jam'iyya bo xamné ñu ko tuddon jam'iyyatu shuyukhul islamiyya fi sénégal ma gis ay tour yum ci bind yo xamné amna ay sérigne yu ci dëkk ba casamance wat yawon mam abdul aziz si dabar mo len ci représentant wa touba mam gaynde fatma mo len ci représentant cheikhul islam mo don sen lamagne buñu waré bind dara moy bind moy wax lettre discours bim bindone kérok senghor mang ko amé mi ngi fi suma téléphone bi di wax né mang ngi wax li waye mang koy waxé ci lamagne diw ak diw ak diw ak diw ak diw li dox ci réew mi ñun sëriñ ci ni lañ ko gisé gis na nit né ñun sëriñ ci waru ñoo teud rek bayyi ñi jang é bien alors wara doxal yeuf yi ñun ñi jang kayfal hal ñoo wara teud né wa kayfal hal yi waru ñoo wax ci ni réew mi wara démé pourquoi pour ta démé non biñ démé nak bëggum né ko xamné jangu katu diiné nga waro wax ci politique ci la politique yaqku ci la politique yaqku ki nga xamné néna mom idolam ki koy digël muy def moy imam babali mi xam est-ce que warna djoum est-ce que warna dik nit lum gëmul est-ce que démét de nga mise jamé tay mu dëkk kilifa go xamné yaakar nako muy kilifa ak diiné islam mu diko laj xélat té ñom ñi politique bërëni ci ñoo xamné am nañ loolu yaangi dégg xamna ci ñoo xamné buñ bëggé xalaat ci dara da nañ duggu auto dem ci ay barab jël xalaat ñew jëfé ko dégg nga légui nak jël xalaat ñew jëfé ko légui nak ñu la ci té duñu jëfé xalaat ba loolu nak mom moy politique gi tay moy politique loolu moy politique gi tay waaw kay señ bi marhaba ñu ngi jéggelu aha bismillah dag giñ la dag aha dag ma bismillah man ci sa wax lima ci jangé moy ndax jotul kon yeen señ ci ngeen jox taxawal parti politique ngeen jema amé bankat ci rew mi waaw señ bi loolu warna am ndax maulaya cheikh ahmed tidiane si al maktoum dafa sampone parti di xëccio rew mi ta xam nañu ba légui ñu nga amé archive yi nga xamné moñu wonné at mim doon xëccio rew mi moko gagné cheikhul islam maulana alhadj ibrahima niass am ci domam yi muy serigne mamoun ñepp xam ko ci politique bëggono samp mu ne ko sama cheikh tidiane dafa samp parti te ndigam kilifa ak diiné la ñun ñepp nañ boot ci ginnawam dimbalé ko yaangi dégg cheikh ibrahim ci tukkim da nga fekk ku ñu wax mufti qudsu ku ñu wax al amin husseini du politicien cheikh ibrahima daf ko daan wax ne ko bo dugulut sa bop ci politique da nga dugal sa bop ci lo bëgg tuddu amin husseini jëk ba yag mu gis ne lim bëgg ci réewum pour mu dox dafa wara tak xare cheikh ibrahima ne ko gisewuma ko nonu kon baye lim wax moy ad-dinu wa siyasa de nga diine islam ak politique mënu ñoo takaliko parce que yunus sallallahu alayhi wasallam gis nga lu graw la lay wax ni indépendance sénégal kañ la du dembu dembu la won cheikh ibrahim niass moko don dox ta mangi amé firnde yu wir yo xamné mi ngi ma jagué de nga yon bi mu démé france di ci waxtan ak de gaulle dafa dem bim démé de gaulle bind ben constitution pour mo won la né sérigne wërta tok
dafa wara jog dafa wara def ité dafa wara dimbalé réewum bu mënta samp parti sax mu nek ci ginnaw ñi samp parti di leen dimbalé mais nay feñ warna am ci togu yi gaay yi xëccio pour tok warna ci am de nga ko di nangu di bañ niko waji waxe bu mu wax yes yes rek do wax no dedet waye tam bu wax no no rek baña wax yes bu wax no no rek da nga gis politiciens yo xamne ki jité mënta def lu bax te ku mënta def lu bax amut da ngay mëna def lo xamne dafa bax mëna def lo xamne njumte la ñu crujele ci li nga xamne moy njumte d'accord ak yow ci li nga xamne moy lu bax cheikh ibrahim bimu démé gis ak degol degol jox ko constitution bi dafa ñew dal di bind lettre neyo ne ba'da muqabalati li ra'is degol gannaaw buma gisante ak ra'is degol mi nga xamne colonial yi nek fi ñu mo len fi tegon bima ñewé gis na gouverneur bimu fi tek gisante na ak mom constitution bi liral nako sama bop deglul de mané ñun ñu ñuy oyé cheikh youssoufa ñun ñu ñuy oyé khalifa dina tay constitution yi dox ci rew mi bari na ci xam xamu ci dara wallahi xamuñ li dagan ak li daganut ci rew mi xamuñ buñ la togné foy aw pour génné ko xamuñ ta dañ ko wara xam da nga cheikh ibrahim mune bima ko liré de nga wa ba'da mutala'ati li dusturul jadid lool la wax gannaaw buma liré constitution fa aqulu ma nge wax ne yonentou yalla muhammad dafa bind hadith ñu ne ko hadith bi lan la mune yonentou neena buñ la ubbilé buntu hiw gaawal nga duggu balañ ko tej mune kon nak ma nge o senegal ma nge o mali ma nge o burkina faso ma nge o dawme ma nge o rew français yépp parce que ci français la nekkon de nga ñom ñep ma ngi leen di o mbollem ku fay julit ak ku fay nit mu na rawatina baye wax de mu na rawatina ñi nekk tidiane rawatina nak ñi nga xamne man lañuy deglu ci man lañ aju faqbalu ad-dusturul jadid wantakhibu bi na'am ki moy politicien bu mag bi mu ne constitution bi nangu leen ko ta voté leen yes ñu ne ko cheikh ibrahim lutax ñu wara voté yes mu ne gis na ci hiw ñeal france waye ñun afrique ñoo ci ëppalé parce que man nañ ci amé indépendance bo xamné bu continuation lay do après am ñu jaar gannaaw dem li jënti amba de nga ki bi ni liñ doon magal dembu indépendant bi ni biñ ko indé bayina indépendance bima doon dox ak biñ ñu may bokut bima doon lijeenti indépendance le bi en attendant la ou li en attendant ci français moy dañ la temporaire ngok wa bima doon lijeenti indépendance le mais bi en attendant ko xamna na afrique ken amu fi indépendance ay en attendant ñofi ne yaay deg kon pour mo won la ne diiné warna mëna and ak politique buñ ko téggé ci yoon waye ana tay ñu ko tek ci yoon kon oustaz fi may emagum xamna mayagum gaay touti moy rek fofu woné né man kiné suma kanam muy cheikhul islam nga xamné diin ak jamono yépp ci mom la koy jangé politicien bu mag la ci kanam dana la indil ay bindam yo xamné ay journaliste laaj nañ ko ko ci hôtel bim daan dal di de nga ko funduk choupra ci makka de nga ko hôtel bim daan dal nga xamné amna ben way sax daf ko bëgg ba dafa way hôtel bi a funduk choupra qad hawayta min al fakhri bi qadri alladhi qad halla fika min al qadri de nga ko qad halla fika shaykhu lil bayt za'irun minka ila taha al mukhassis bam jeex yaangi deg kon lima la bëgg wax dal moy ne politique ak diine ño and politique ak diine ño and ku len bëgg takale xamo diine ku nekk ci diine islam bëgg takale politique ak diine xamo diine ku nekk ci politique bëgg takale politique ak diine xamo politique moy deug fofu lañuy taxawagum machallah inshallah ba ñu ñëwaat bu soob yalla ndax tam bëgguñu tam di wax lo xamne ay rojo ngéran yi lañ koy déggé dañu bëgg luñu wax buñ nañu anamu ñu duut ci sun baram ni mu ngi ni ñun loolu lañuy bëgg di wax luñ ni anamu rek ñu duut ci sun baram bi ni mu ngi ni su ko défé fuñ koy tejé moy hadith yonnatu barak sallallahu alaihi wasallam bi mu wax né inna allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu yalla dafa bëgg ku mëna do ci yeen buñ dé jëlé mi sa jammété ko bundung na rafétal gaay ñu né mi ngi rafétal duy déggé buñ jëlé mi sa li tek ko barab sangam na rafétal buñ jëlé dénga oustaz dafa tek ko barab sang oustaz yow sax li tax do
xëccio bo xëccio ma nek sa ginnaw ma ha waaw ndax légui xamna ni ko nañ ci bok dama ne mu nga gën bay di wax xëccio nañ na out yaay di nek xëccio wa xam nga la parce que du yow kër xam nga lutax mané la xëccio misali dañuy wut xam nga lutax mané la xëccio xëccio la waaw arab mo koy oyé musabaqa waaw moy jitu wante waaw bo jitu duñ la fal kon xëccio la ma sha Allah jere jere koy xëccio ak say nawle xeyna yow baat bi mo xawta ki ci yow waaw xëccio way nak ala kulli nun la nga soko sété ci anglais dañ né contexte wa soko andé ci olof bo né xëccio dafa am lu muy nduro fa melni dafa am touti fitna bu ci nek xëccio foko fek rek girig garap amna xëccio yu ci na nekul non wa fitna jang ci bir fitna jang ci bir fitna jang ci bir wa yow ya xam nokoy tenké ak noy def ak nit ñi parce que lu né day pass bu passé naka la nit ñi di la xol ok batay mu ko traité de xëccio parce que fitna bi ci gëna nek rek moy ñak wa jere jere ñak ma sha Allah ma sha Allah ñi climat bi ñuy sétan lér na dañ ñëw rek nak señ sambu dañ yëngal hal bi tuti waaw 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 mo am